asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit mbaa yaakaaroo ni musique dafa dagan est-ce que xam nga ni musique dafa xaraam dëgg dafa xaraam lool donte am nañu yaakaar ni sax dañ ko sib am sax ñu yaakaar ni dafa dagan mais dafa xaraam dëggantaan. dama la ci indil benn xadis ak benn wax nga bàyyi ko xel mais maak yow ci bokk yem nag. gis nga bu ñu dugg ci TikTok bii ci jamono jii ñu toll day mel ne sunum réew Sénégal ñëpp ay musiciens lañ. bu ñu dugg TikTok di xool day mel ne ñëpp ay musiciens lañ. ma yaakaar ni nag ñun xanaa dañoo fàtte ni musique dafa xaraam. déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sa yati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walxamra walmacaazif. xadis bi Buxaari yoo ko solo mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni jamono dina ñëw am ay nit ñoo xam ni danañu jéem a essayer di daganal mbir yii ma leen di bëgg a wax. yan mbir? nee na dana am ñoo xam ne danañ jéem a daganal sax njaaloo te aka am nag mbokkum jullit ci jamono ji nu toll rawatina sunum réew mi daal ngay gis ab jullit bu waaxu dem uuti carte nee na day jaay boppam. xam nga ni kii daganal la njaalo yonent bi nee na jamono dina ñëw am ñu koy daganal ma tëb waaye mu ne jamono dana ñëwit am ñuy jéem a daganal instrument di tëgg di musique mais daganut. yàlla ko wax ci alquranul karim yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni danañu ko jéem a daganal mais daganul. kon leer na foofu. léegi nag déglul ma waxal la lii Umar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm daa masa dox ànd ak benn waay ñuy dox di dem ba mu yàgg ñu dégg am tëgg. Umar ibn al-Khattab fatt ay noppam ba mu dëgër waaxu di dem ba mu yàgg mu ni kim àndal tëgg mi ma doon dégg yaa ngi koy dégg waa ji ne ko déggatuma ko de. Umar dindi ay noppam dindi ay loxoom ni ko gis nga tëgg yii ñuy tëgg musique yii ñuy musique di ko dégg mboolem lu ci waay dégg sun borom da koy natt ni mu toll bu yowmal qiyaamee mu def ko beteex. xam nga aluminium ñu togg ko ba mu def ndox dëpp say nopp sotti ko ci ba mu jeex tàkk la nga déggoon na mu toll buñ ko mesurer. laa ilaha illa allah mbokkum jullit musique daganul dafa xaraam mbokkum jullit. léegi nag yow mi nga xam ni defoo musique doo musicien mais lan moo tax ngay jël musique gu jàmbur di ko indi ci TikTok bi di ko dégluloo ñeneen. xanaa xamoo ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp lu waay woote ci lu xaraam dana ci am bàkkaar moom mi ko woote mais ku ko topp ci lim woote dana ci amaat bàkkaar mais ñi ko ci topp nu ñu mën a toll buñ doon 1000 waa ji ko créé dana am 1000 bàkkaar buñ dee 1 million ki ko créé dana am 1 million bàkkaar. kon yow mi ñëw ci TikTok bi indi fi musique di ko toppandoo di ko déglu woowaat nit ñi nombre de vie yoo mën a am jàppal ni nombre de bàkkaar la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. man waxuma la samay waxi bopp de mais waxi yonent bi laa lay wax alayhi salaatu wasalaam nee na ku woote lu bon te musique dafa bon nee na yow mi ko woote am nga bàkkaar ñi la ci topp nañu mën a toll ñëpp danañu am bàkkaar mais ni ñu toll da nga am bàkkaar yu ñu toll. kon yow mon frère ma sœur yow mi indi ci TikTok bi ay musique di ñu ko déglu loo nombre de vie boo am jàppal ne am nga nombre de bàkkaar boobu même su fekkoon yaa ngi tëdd di nelaw ku ko mën a vie am nga bàkkaar boobu ku bees ku ñëw TikTok vie ko am nga bàkkaar bu bees. nañu ko bàyyi xel mbokkum jullit lii ma lay fàttali nag man ak yow ci bokk yem même man miy fàttali su ma dégloo musique damay am bàkkaar kon yow boo ko dégloo da ngay am bàkkaar nañu ko wattandi ko mbokkum jullit. mon frère ma sœur léegi ni mu gaawee léegi mun nga tukki sax accidenté yàlla na yeex mais imaginel nga faatu woon tey ñu ubbi sa TikTok page fi TikTok lépp di ay musique lépp di lu bon lépp di ay kàddu yu ñaaw lépp di mooy yàlla. say mbokk am gàcca lool nga am gàcca ci kanamu allahu subhanahu wa taala. mais mon frère ma sœur
imaginal nga génn àdduna ñu xool sa page Facebook wala sa TikTok lépp di yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp di ay tuyaabaaki yiw say mbokk bég lool yow nga bég ci kanamu allahu subhanahu wa taala nañu ko bàyyi xel mbokkum jullit